ngeen def seen ànd ak seen YouTube bu tas info bu dee gan nga abonné lu jëm ci li nga xamante ne moo xew fële ca Touba moo di sànni xeer ya fa amoon na ba am ay barab yoo xamante ne yàqatewaale nan ko ci ki nga xamante ne nag moo di kii di Serigne Khadim Bousso am na ay kàddu yoo xamante ne fésal na ko moom nag man ko gën a jëmale ci ki nga xamante ne moo di njiital Pastef kii di Ousmane Sonko ci ay mbir yoo xamante ne moom indi na ko mu di ay fee yoo xamante ne mi ngi ko tënku ci ay publication ak nam doon waxee ak it nam doon jëfee moom mujjee na banikat ñoom lan bëgg daal moo di humilier li nga xamante ne moo di Touba ak ya ca aju moo tax moom Ousmane Sonko mu jëfee ci noonu moom loolu la wax ci ni kat lu jëm ci li mu bind muy publication bi ci naan dina dem Touba pare demaale Mbàkke ci xalif général des Baye Fall ak yooyu yëpp moom kii di Khadim Bousso ñëw na ci ak leeral yu bëree bëri ci mbir yoo nga xamante ne mi ngi doon xew fële ca Touba ci àjjuma ji nga xamante ne moom la ñu génn ñu ànd teewlu li nga xamante ne moom la wax. lu mel nii moom yaakaar naa suma juumu ci li ma fekke man ci histoire donte lu gàtt la mooy maanaam depuis Abdou Diouf ba tey Senghor fekkewuma ay jamono ci mi gouverné waaye Abdou Diouf ba tey ragal naa lu mel nii mi ngi doon am Touba te biñ koy waaj alerté woon nañ ñu bari alerté woon nañ ci wax ni fii la mën a mujj waaye gis nga ki ko jiite ak ki ko def ni mu ko defee ci violence ak ci moo nekkoon itteem ndax boo seetloo ci au début alerte yi amoon na ndax bu fekkee taxaw na wax carrément ni kilifa gi maa ngi koy bëgg a gis mënu ma koo gis wax ko carrément dara fekk ko ci yemut ci loolu nit ñëw attaqué waat kilifa gi carrément verbalement wax ko lu mel noonu ñu gis vidéo yi gis yëpp ni ci yàlla mu def ci page Facebook am wax ni dinaa dem Touba dinaa julli ajuma su ma paree dinaa dem siyaari xalif général des Baye Fall xam ne lu mu planifié la xam te ni planifié wut pour gis suñ Muntaxa pour dem këram waaye xëy na daje moom ci jumaa ji loolu am mu def ko kon li ci tukkee nii kon moom jël na ay responsabilité am weesuwul bii di amee te moom mu nekk sabab bi mu demee Dakar lam njëkk a def mooy dem seeti Walfadjri ndax seen signal bi ñu coupé woon mu seeti leen métitlu ko naqarlu ko te li am Touba la fa yàqu même bu fekkoon sax xëy na bu fekkoon dafa jàpp ni sax keneen a ko waral moom musiba bu jógee feneen jëm Touba sax waroon na ko naqarlu en tant que koy wax ni moom ab julit la wala lu mën a doon ala kulli xaal lii moom ci ay principe am la bokkoon pour humilier Touba pour humilier kaddu Touba pour humilier kaddu suñu Muntaxa muy planification boo xam moom la doon def lii sama gis-gis la ci côté boobu. beneen bi mooy bu ndox tuuroo an baq ci des ku ne xam na ni lii activistes yi nga dégg yëpp ñu daan wax di attaqué ak di wax ñi ngay dégg ci nekk bitim réew te leer leen ne bu ñu nekkoon Sénégal duñ ko def wax yu ñaan ñu doon wax yëpp lii rek lañ bëggoon moo tax ñoom ñëpp tey kontaan nañ te mooy jàpp nañ ni fi ne nii mission Serigne Touba bi am na ku mën a taxaw défier ko ñoom ñëpp jàpp nañ loolu muy mission Serigne Touba bi am na ku mën a taxaw défi ko def ko défi muy Ousmane Sonko kon loolu lañ jàpp ñoom moo tax ñu kontaan waaye dañoo xamagul kan mooy sëriñ bi ak lan la liggéeyal yàlla ba suñu borom gërëm ko te wa ridwaanu minallaahi akbar ku xasam ngërëmul suñu borom moom sa mbir du yàqu mukk kon nii kontaan bi jàpp ni maanaam am nañ liñ bëgg parce que léegi Ousmane Sonko dugg na Touba déstabiliser Touba kenn mënu ci dara dañuy xamaguñ li xew dëgg-dëgg xamuñ histoire xamuñ li xew waaye bu nga xamoon duñ wax loolu mooy kàddu yi nga xamante ni docteur Khadim Bousso loolu la wax ci li nga xamante ne moo jëme ci li xewoon Touba ci fan yi moom nag ñi nga xamante ne ñoom la ko jiiñ ci ni du ñi gi njaaga mooy njàkk kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ci ay agissement yoo nga xamante ne jamono yooyu yëpp mi ngi koy def ak it lim doon wax nee na ñu bàyyi ko ci naan mënta gis xalif bi di ko wax publiquement ak yooyu yëpp nee na yooyu yëpp xam na ne mën naa ñàkk te booba kenn waxu ci moo tax mu ni lu mel nii kon mën na ci di mujjee daal di ci am mu di loo xamante ne gis na ne lu tiis la ci ay patrimoine yoo xamante ne ñu ndawi Touba ñoo ko moomoon ñu yàq ko ci ay manifestation wala dara nekk loo xamante ne lu ñaaw la moom Khadim Bousso yooyu yëpp ñëw na ci entretien bi nga xamante ne amoon na ko mu nekk loo xamante ne nag lu tiis la
ci nii dëkku mel ni Touba ñu fay tere manifestation yi ci aju ñee manifester Mbàkke ba wàlliyaan ci biir Touba ba am yu bëree bëri yoo xamante ni yàq nañ ko fa xamee na ni loolu nekkuloon li war a ci koo xamante ni Serigne Touba ci lim digle moo di ba mu gis ñi nga xamante ne ñoo di ay njoñam ci lu jëm ci wàllum njàmbat wala yi ci aju comme ni mu ko doon waxee ci xasidaam bi nga xamante ni moo di kun kaati man bi nga xamante ni leeral na ci yu bëree bëri te it di nekk na loo xamante ni tënku ndaw ñi la war di doon waaye daal nuru na ni daal jeunesse bi am na lu des lu bëri bëri ci ñoom ndaxte ku dem ba jaawale seen sang ak au sang kooku moom la ca des du bëri mu di loo xamante ni lu doy war la ci jeunesse bi comme noonu nga xamante ni noonu la ko constaté jeunes yi nga xamante ni ñoo dem def mbiri ñu laaj leen ñu naan xàmmewu nan ni au sang moo ko moom ni seen sang la comme xàmmewu ooga ak seen ja kon bu boobaa loolu moom des na lu bëri bëri ci éducation boo xamante ne war na amat muy di éducation de base ci biir jeunesse bi loo xamante ne dina mën a maanaam jubbantiwaat ndaw ñi ci li nga xamante ni moo di lii ñu jàmmarloon mu di mondialisation bi xamante ne ci la ñu dugg ndaxte buñ demee bay jaawale yenn di bu boobaa ñun mondialisation kon mi ngi mujjee di ñu gañe wala di ñu gangrène te ñun yéeguñu ci lu bëri moo tax it faaw ñu delluwaat doxalin delluwaat ci ndoxalu taalibe ni nga xamante ne noonu la Serigne Touba digle woon na ni nga xamante ne noonu la si war di agiré ci jëfe ci ndigal tënku ci ndigal war ci ndigal sax ci mu di la nga xamante ne loolu rek mooy la mën di jariñ te it dëkk bee nga xamante ne moo di Touba Serigne Touba ba mu cay wax nee na woon na Touba li ma ko sañ ci moo tax mooy di ngir jaamu yàlla am marché sax bëgguma ko fa comme ni nga xamante ne noonu la ko daan waxee nii kat dëkk boobu ngir jaamu yàlla waaye bu ñu demee bu mujjee nit ñi bu ne ñaxtu fa la ñu dugg day mujjee doy waar kon moo ngi noonu laaj bi ubbeeku na képp ku ci am loo xamante ni mën na ko ci wax ci commentaire ñu ngi la ci xaar jaa ngeen jëf.